bakani la ñu rek ci laaj bu mujju bi temps bi daf ñoo ñett ndax señ bi mi ngi wëlawaat ci fulku bi ñuy ci jaar bu baax ñepp di gis ni Abdou Aziz mu ngi def direct ñepp di ka rafet lu mu nekk lu am solo ñu daal di ñew rek ci laaj bu mujju bi ndaw si da fay laaj ci neena borom kërëm dafa voyage won waye wara ñew légui comme amone bébé légui nak xalé bi xawna deug tuti mu daal di def planning voilà bam ko defé nak affaire bi jural nako xëpp dret dal tout temps ba mom wor gi dina xawa metti ci mom wala koku ana lan moy lanen ko wara wax dal parce que du dretu mbrek du dretu ki woré ci ki dret di waaw wala ma sha Allah ay wor ñi malay bëgg limal bëpp ndok bo xamni fièvre ku andi mangant buñ faté nak émission bi passé yeen ñukoy sétane waxon na fièvre bo xamni tiwula dox sa soxla la waxon dé wa kon bu may wax li dindiwul wax jele waaw xam nga règle buy genn tiwuta dem marché waaw tiwuta gamuji ngeen balma tiwuta magali tiwuta dem genti tiwuta de dem dej ndax ko waxul ni yornako du ko xam waaw du fenc ci kankartana mu ngok règle normal sax faf tiwula dox la waxuma bu normal mom mo res nak yenen règle bi liko créé ya ko def waa ya defon sa planning yaqubu marché gay planning ci mo bokku parce que conséquence yi muy jur waxal nga ko sa bop bu dem fekkon dem na bu manam ñu soreel njur l'islam nu ngi nako éliminer njur la nu ngi wut ñun nak soreelu ñu ko day ko éliminer waa Abdou Aziz madam amna ñaari dom une fille un garçon lank kandari ni dutu fi juré la wax mo ni doyna waaw fu ko tek mom dañ ko jur bu defal mom dina jutu way ki ma soxor way hein ndaysan yalla nako yalla yeeram amen da na ci wéru ko nak motax tay duma woy tay kay mom kene do wax tay kan doy la dama way la mo rek tay mom gën juy foba am dom dem sanni ci mbalit kay asu awul ah aziz awul aisha mune jigen juy foba am dom mané ko dem sanni ci mbalit après mune ji dom de bu ma nga jur mu dé wa xana da nga yu xalam da nga yu am lu xalam xana mo tax mo fi ngay jaar mam ba nga jur mu de ki e bon ki e soxor wa ji dom euleuk budé fayo bulni way sama nday wa yow malgré français sun dama son tay rek sun ma nak kol gi dé hein amna ski ma ko gëna français dé té dama yëndé foot dé kol ko sa dal ma dé wa way way légui yalla ko yalla yërem amin ya rabbi yalla yërem yalla ko yalla yërem amin hein señ ton sek billahi ndé sana amin ya rabbi amin so gisé ñu andi ko wax ji da fi day téré wa da ko woy waye alcorane la ndessan ndessan borom moy wax ci alcorane ni yeen seen dom yi abdou si ngeen di ray bay sen bi xutilat lan la ngeen def ba ngeen di len ray ndessan alcorane mako wax mom nak mo dem jël ci téré bo wax ko wolof ndessan mais bi ci graw moy mom da wax ni jigen juy fo ba am dom man waxuma jigen ji fo waxale wuko mais ki nek ci bir kërëm di sey ni duma fi juré waaw war nañu am problème temps waaw kon dinañ ko décortiquer parce que fa sax gor ñi ñokay ñoko waaw ndax yi di yu am solo waaw obless da ñu jatt fek fulku bi tambu dañuy tek ni waaw dañ ci ñew un jour mu dox ba ci ak bi mu def la planning bi mu def ci parce que top na ko ba mu ne ma banexu bopam la waaw kay voilà donc lu am solo la ñu xam nga sama borom kër mi ngi ñew nga baña am dom d'accord parce que yor nga bébé bu ndaw bi jëk moy sañu def planning té waxtanu ci ak Abdou Aziz mu dé dafa d'accord nak wa d'accord na ok xam nga ñu xayanté ni baña am dom seen jëkër xamul ni dañu planning da ngay taw ñom ñu ndam mo nuy tuddé waji sax waji ñak fay la joju wi xam nga duma am mom dom
fatenako wa ay wa ndeysan abdou ci tak soxna ci lank ndu am yow dom parce que dafa la xeb wa yam bar mi la ni wa kay xana dox bi ki ngay dom mom dom mukk ben na ci sarté amna nak ko xane ke musseel dafa manque de confiance ci waji ngam duma jurok mom dom parce que ki ne ma gisse wourul damay waccam duma wacc da fay ne amna ci ko xane ay parents mako maye mom tam beugul sey bi mu dem planning kon yu neegi ci bir am koy jang beugul yaq jang waaw am ko xane mom day ne day jang mais même bu de kuy jang na wax jeuker ji niko fi ak demen fi 2000 nangam 200 duma tutane wax ki bi day continuer mo do ko fixé ci ben at la wara def sama bac la wara def sama doctorat la wara sama nangam fi 200 abdassis ma bëggon ñu sey ndax mo gën ñuy moy waye ñu fexé baña am dom ci digënté bi d'accord parce que xagné bo ëmbé étude yi doko mëna suivre et est-ce que dagan na aussi parce que di ngeen sanni wat li ngeen doon bañ feulé non sanni wat ah bu boba waji dina utiliser préservatif lool la bëgg wax pour ñu baña am dom aussi dedet man na jël planning bi mala wax ah d'accord am amna dom yo xam boko lay jël par bu wéré dé régal du ñew ok mbuss mom bu ko tuddi fi mom mbuss mom bok wa légui bu féké l'islam nangu na lolu nga tak soxna mu wax la lolu waaw man nga jël dom bi nga xamni sa yu égué heure sangam gis régal bu passé nga jëlat ko waye bi def ci mbuss mom bo mu so bo mom ëlëk di nga lajek mom ko lé domi waaw moy marché bu mag bo mala waxon xalé yu top bay bi top aziz waaw aziz di jitu ñu top ko ñuy marché pap aziz moy mom bouss bi waye bude compromis bi ngay jël nga xamni sa égué 27 wala 20 nangam régal bi ñew sama waj na la jox sugar koor okay xam nga bude compromis bi sa yé koy jël ba égué ci bourouss bi régal bi day ñew waji mayna tout nga def conseil repos 6 jours la 7 jours la ya xam so passé nga délo sa compromis pour ñu ëmb ba li ngay suivre paré ba mom man nañ la ko may parce que fam contrat bu ngeen signé yeen ñaar waye bu né ki nga xamné mom du lol dal lank nit dama amut dom ndessan pourquoi ça bëgguma dom xam nga gis na jigen ñu am bu borom gën né lan lañ am ba paré nga bañ mu la conseil bi yam fi li ni dana laal ay nek de amna ci ñu bari ñu ma tawat lolu deug la yow da nga am mune waaw guerre bi tambuli newona la do fi ambi abdassis koko xoxat opuna sa soxna de la mafel di la ciebal di la sandition di daw sax ak marwa cafe yi dafuy di beus ay tank def yeb nga koy napaje nim la nexe ngeen balma han ba nek en gore ses nga ne ko pour ko lutax nga am wa yow lutax nga ji ñi ñi mi ba faren du fi am ah tu vas voir dag nak sa li ko don may bo wacce ni fugun tok ci photo bi mu tok fe yor sa tablette bu la nexe ci cigarette tok mom xamna ke ñi kay wax lolu fali toko wala nga ngir sa dem doxani muy messer ak eumbum bobu non xamna ci ay avortement yu ci nit am fim nek stressé xamna ci ñu xani actuellement ñu hôpital ci Europe ndax la ndaga eumbu da aram eumbu normal eumbu normal aramul di tay ya ko eumbal te sa jabara ci biir kër gi la eumbe eumbu rek nga tek nga bëkk yu firda sawara yalla nga lay xaaré wu goor gi lutax ngeen bëgg ray seen dom yi dom yi nax nar su xoku wa iyakum yalla ne mayor seen dépense yow bay bi mayor dépense xalé yi yor dépense seen yaay may xalé bi jam ba am dom ak jam inshallah amna ko xamni mom goor gi sax amna ay dom fenen bobo graw ndaw ci amagul ben dom ngan ko do fi amé dom ma la wax li fim nek ni degna bu ngeen siwere émission bi ci dañ wax ak yow gaay dañ wax ak yow amna goor gu am ay domum fenen ñew tak ben xalé ne ko do am dom yow lu pourquoi ça mom da bëggul dom parce que mom amna njabot wa goor ki amna njabot ba paré donc fu mo sé lay wut wa mais ndaw sa kay ndaw sa yow do fi juré da lay utiliser pourquoi ça ba paré té nga ko na lord ba nga xamni mom mën ta tass wa financièrement en général oh la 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 la
yalla nga xaar goor gi ay wa en détail lool la won légui nak comme dafa jël ay pilule baxut d'abord ba paré ci genn côté dañ lay wax ni sa yoy jëlé pikir bi ñu la 3 wa ñu la 3 mois li 3 3 mois li diré wala loolu ñoy sol brin bi wa ñu la 3 mois li diré on a bref 2 ans wa kay même pour 3 mois yi jéxé jeulatoko na nga xamni man la top at mo xam do jur dene seyera sa yo ko defé at man la top 300 soko defé 300 man la top 9 ans kon limuy yak ci yow mopp limuy defar ci yow motax ñeen say ñom sax dem nañ ba bo ñe dañ lay wax ni bu ko def wala balang ko jël nañ defal analyse set sa dress set bu woyef dok lako defal lu ne ngi ci biir dedet pendant ay wér wér wa te règle so lay sa dafa nek lo xamni ci jigen no naturel la wa bu gennul da ngay febar ay microbe la yo xam chaque mois dafa warañ ko wara balé xam nga niñu wax réservoir dafa am waye dafa niñu tuddé réservoir lu wara génn bu génn manam popel bo wara tour touru woko bayiko ci biir kër gi num lay def dañ indi problème lool lo day non nak motax gis règle pourtant am nañu yu mool règle so so lay da nga gis règle ay woful mako ñëwatina bu ko moolu tuyaaba la c'est dang koy santé yalla mel ko tek suñu mom ci biir règle lay bindal bindal tuyaaba nga moolu ko bindal la bakkar xamou kene yow ko sa bok donte couche bi pa wax ne ko passé won na waye li len top ni fi ne ko ko do defal sa do ko gis kon bu ñe santé ko yalla voilà légui nak boko wékété ni jël nga ko lu toll nonu ngir sorel njur yem ci baña am dom ndax da dom ci ndaw da ngay day namp fek 6 mois fek 1 an yem ci mais soko continuer da aram na wa kay so ambe paré dem diko sanni aram na so fekke goor gën do fi ambe aram na nañ bay ni juddu yalla yor suñu borom moko bëgg té yalla bimu len né tak len ngeen tak ba paré suñu borom mom bo wurtu am dom yalla xamna ko am na yo xamni mën no sey ba am dom parce que suñu borom din nako ci ñom kon bu la ko maye santal sabron tuar ko taala yow mi ko gis nak dula té wo kañ nga ñaar fa nga da gis regal limal ben ci bis bi ma xamal 3 jours su ko passé tek ci 3 am nga 6 su jalle woral julli xam nga lo mën ta def rapport demal faji fa dogal rapport parce que tax bo def rapport moy man na andi ngeen bal ma yom ci goor ci ko ke man na ni infection ci jigen lolo tax kesse ñu la bayiko ba faji bu wer mais da ngay julli ji da ngay wor yi parce que febar mo nga febar la dutut regam normal machallah lena nañ Abdou Aziz lena nañ question bi ñew na yalla nañ ko wor ak jamm machallah amna solo señ bi ñaan na yalla ñu yalla defal jamm ad nak alakhirah nangul nu wer koor wi tan wor ko nak ay ati at nga baña magget señ bi na baye wa rek na magget keneen remplacer non da nga tambuli magget te beggu mo magget legi dedet xam nga barki dem bi ngay ñew fi ak tay wote na hein wa don assistant gentleman nga don jongama du konni ba ca kan bakal tay maquillage wu ma sax kay mo da nga fat say dal sax ni woko yalla yalla defal da jamm defal nuko defal ko ñepp bi jay sayyidina muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dañu nek ci liggey nak motax ngeen bal ma ful ko ba ngi ñuy xaar allah